assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen ñi nekk ci Hurrasul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyoo bi nga xam ne moo di nuyoo bu lislaam te mooy nuyoo képp kuy doom aadama ndax yàlla danoon aadama salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu moo di sab nuyoo ak nuyoo say doom. ba tax na jullit su waxee ne salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu rek matal na nuyoo bi nga xam ne mooy bi yàlla santaane. man na caa teg nag aaday nit ku ñuul na ngeen def bàyyi nañ ci jàmm naam sekk naam jaw naam nangam waaye asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu loolu moo di nuyoo bi nga xam ne moom la yàlla wax aadama ne ko yow ak say doom loolu moo di seenab nuyoo noonu ngeen di nuyoonte. ahsanu taiya ak ahsanu raddi mooy salaamu aleykum wa rahmatullah ak salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. asalaamu aleykum wa rahmatullah mooy ahsanu taiya. salaamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu loolu moo di bële mooy tahiya bii mooy ahsanu taiya. ahsanu taiya ak ahsanu raddi dafa am. assalaamu aleykum wa rahmatullahi mooy ahsan mooy tahiyatun hasana waaye nag wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu mooy ahsan waaye boobu di ahsan it kii niyoo mën na koo wax fa hayyu bi ahsani minha aw radduha kon nag aw radduha moom dafa war ci moom mu wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. booy niyoo niyool noonu mbaa buñ la niyoo booy fayel noonu. tey nag ci dee la ñuy wax yàlla nee na qul inna almawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum ak fu ngeen mën a nekk. yàlla nee na dee mi ngeen di daw lay dajeeg yéen fa ngeen jëm fa lay jóge. bu am te woon kenn kuy mucc ci dee maam Adama lay doon. lamma xalaqa laahu Adam abi Urayra mooy nettali jële ci yeneen bi. Abu Dawud ibnu Asim Hakim ibnu Iban ibnu Saad ñoo ko nettali. Hakim nag ak Tarmasi moom nee nañu addis boobu bu wér la. yeneen bi nee na lamma xalaqa laahu aadama wa nafaxa fii arruuxa atisha fa qaala alhamdulillah fa hamida llaha bi usnihi fa qaala lahu rabbuhu yarhamuka llahu ya aadamu idhab ila ulaika almalaikati ila mala'in minhum julusun fa qul assalaamu aleykum qaalu wa alayka assalaamu wa rahmatullahi summa raja ila rabbi fa qaala inna aasi ta'iyyatuka wa ta'iyyatu banika baynahum fa qaala allahu lahu wa yadahu maqbuudataani ixtar ayyuhumaa shi'ta qaala ixtartu yamina rabbi wa kiltaa yadayya bi yamin loolu samay waxa ixtartu yamina rabbi wa yaminun mubaraka summa basata fa isaa fiha adam wa zurriyatahu fa qaala ay rabbi ma haulaai qaala haulaai zurriyataka fa iza kullu insanin maktubun umruhu bayna aynayhi fa isaa fi rajulun adwa'uhum aw min adwa'ihim nuuran qaala ya rabbi man hada qaala asa ibnuka daawuda وقد كتبت له عمر 40 سنة قال يا ربي سد في عمره قال ذاك الذي كتبت له قال أي ربي فإني قد جعلت له من عمره 60 سنة قال أأنت وذاك ثم أسكن الجنة ما شاء الله ثم هبط منها فكان آدم يعد لنفسه فأتاه فأتاه ملك الموت فقال له آدم قد تعجلت
qad kataba laahu li alfa sana qaala bala walakin ja'alta li ibnika daawuda 60 sana فجعدت ذريته ونسي ذريته فمن يومئذ أمر بالكتاب والشهود kon yo assalaamu aleykum wa rahmatullahi moom la yàlla waxoon maam Adama ne ko na nga dem niyu malaaka yële ba mu ko bindee ba muy nit ku ne coleet da ko ne demal niyu ñee toog boo demee da nga leen di wax assalaamu aleykum waaye ba mu leen niyu assalaamu aleykum malaaka yi dañ ko ne wa aleykum salaamu wa rahmatullahi yokkal ko mooy ahsana minha aw radduha léegi Adama dellu si waat ci boroomam ne ko loo leen wax mu ne ko dama leen ne assalaamu aleykum yàlla ne ko ñu wax la lan mu ne ko ñu ne ma wa aleykum salaamu wa rahmatullah yokkal ma ko ci yàlla ne ko looloo di sëb niyoo yow Adama ak niyoo sa doom yi yëpp moo tax salaamu aleykum wa rahmatullahi moo dib niyoo li mag sant nag manes na ko cee boole waaye boo waxee loolu wàcc yàlla nag mel ni ku koy naxti ndaw yenent bi nag yéen bañ a fàtte ne buy wax ak nit ñi day wax ak ñoom ci li ñu xam ak nañ ko xamee waaye nam demee dëgg ci diggante boroomam ak yàlla ak Adama bu ko waxee nit ñi kenn du ko xam yàlla mel ni ku ngàbboon dara bank ko ne ko ñaari ngëb yi ban moo la ci gënal mu ne ko ndijoor bi laa tànn ndijooru barke yàlla nag amul ab càmmoñ ñaareel bayit loolu kinaa yàlla rek waaye du yadd yu mel ni suñu yoxo yi mu ne ko binkil bii laa tànn yàlla binki booba muri muuraay googa ba mu ko muuree mu fekk ca boppam ak doomam yépp ba àddinay tukki waaye nag ca nuuraaniya la lu ci jismaaniya ruuxaaniya ca la leen gis waaye gis leen ci jismaaniya mu ne ko waaw yàlla ñii ñana mu ne ko Adama kii yowa lii lépp say doom la yàlla di jur bala àddina tukki mu gis ci ne kenn ku nekk dañoo bind ci diggante ñaari bëtam li muy dund ci ay at ci jëbi ñu ne nangami at bu ko dundee day dee mu gis fa nag koo xam ne xar kenam ba dafa leer nañ mbaa boog ca ña gën a leer yi xar kenam ca la bokk mu ne ko moo sama borom kii kana mu ne ko kii de sa doom ji tudd Daawuda la li muy rafet nii lépp de ñeent fukki at lay am àddina bu ko fa amee day dee maam Adama ne ko déet sama doom ji te nga ma cee yokkal dara mu ne ko def naa ko ba noppi signé nañ ko te jeex na du ma ko yokkati mu ne ko kon man mi war a dund junni at may naa ko juróom benn fukk mu am téeméer yàlla ne ko waaw loolu ne yow caag kon danaa jël ci say at juróom benn fukk yokkal ko Daawuda mu nekk ci àjjana jële yàlla soob yàlla wàcce ko indi ko ci suuf Adama nag fàtte na ne maye ne juróom benn fukki at moom junni lay lim di lim junni ba junni des juróom benn fukki at malakal mawti dikkal ko ne ko xul yatawafaakum malakal mawti alladi wukila bikum Adama summa ila rabbikum turja'una Adama waxtu jot na da ngay dem mu ne ko dem lan wax naa la nga wax xamuloo ko man ma dund junni at ma dese juróom benn fukk xoolal juróom-ñeenti téeméeri at ak ñeent fukki at la Adama dund ba tey mi ngi bëgg a continuer dund ba junni at yaari yëf nag moo ko waraloon mooy abul bashar booba jur na ay dëkk yu bari
ci junniy at yi ay dëkk yu bëri àddina fees dell ku dajeeg moom ne ko maam booy ku dajeeg moom ne ko maam booy ku dajeeg moom ne ko maam booy xam nga kooku nag wax dëgg yàlla suñ ko ne tey nag sa njaboot gii yaa fi jiitu woon yow dong yaag sa soxna ngeen fonde ko fi bañ tol nii waaye rek da ngay dem balin fi loolu moom problème la boobu la Adama njëkk a xool mu ne ko woowee tamit ah man ma defee juróom benn fukki at waaye nag booba fàtte na maye woon na juróom benn fukki at yi kon nisyaan ak jaxdu la boole fàtte na ne dafa maye juróom benn fukki at yi weddi na ko ne man dama war a dund junni at ba loola amee Adama ne ko yow da ngaa gaawtu de waaw man yàlla bindaloon ma junni at gisoon naa ko ca alamul arwa malaaka mi ne ko waaw waaye yow yaa mayoon Daawuda juróom benn fukki at ya mu ne ko mukk juróom benn fukki at yooyu kay moom wax dëgg da nga ma ko fi bàyyee ma xool ko sama sët yi waaye booba nag fàtte na ne daa diggoon ak boroomam loolu mooy wala xat ay naa ilaa Adama min qablu fa nasiya waaw digge bi yàlla digge woon ak Adama ca bu njëkk te mu fàtte ko mooy loolu mu digge woon ak moom ci yàlla Daawuda loolaa waral ñu tudde ko insaan muy fàtte waa kon bi loolaa waral itam doomam yi doon na ko ci ñu leen wax fàtte akon yi ñu leen di wax al insaan foofa it la nit doxee léeg-léeg mu diggee leen ba waxtu wa loola jot mu xaw a nekk lu jafe ci moom mu ne musuma kaa diggee araam sa ko na koy naan sànkara waxuma la ko loolu mooy al juhudu loolu itam foofa la ko tàmbalee waaye li ñuy teel ci biir waxtaan woowu mooy Adama mi abul bashar yàlla bind ko sol ci ru am te kon ku fiy des moom la te yàlla daf ko fay jëlee liñ ci jëlee itam mooy Adama mu njëkk ma nga xam ne mooy sunu maam nun nuyoo ba ko yàlla joxoon ne ko dee ko nuyoo yow ak sa njaboot mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah bu loolu jàllee ñu dem ci yonent yàlla noo in mi dund junni at ak juróomi téeméer donte nit ñi dañu yaakaar ne junni at yi manqué juróom fukk la dund déedéet alfa sanatin illa xamsiina aman la woote alfa sanatin illa xamsiina aman loolu la woote bu fekkee ni noo in dundoon na ñeent fukki at doora doon ab yonent dund gu njëkk ga doo ko ci boole noo in judduwul rekk doon ab yonent bi mu nekkee liir am na gàpp bu mu am ci dundam doora doon yonent alfa sanatin illa xamsiina aman nag loolu la noo in woote fa aqasa umu tuufaan alfa sanatin illa xamsiina aman fa noo in yàlla newut junni at yu manki juróom fukki at la dund daf ne junni at yu manki juróom fukki at la noo in woo ay bokkam ñu lànk bañ koo topp yàlla daal di indi tuufaan ndax noo in daa dee ca tuufaan ja yaa bu ne irkab maana ilaa mucc yéen ñi des dee kon noo in déwul ca tuufaan ja junni at ak juróomi téeméeri at moom la noo in dund Shuaybu dundoon na ci at ñetti junni yi mat Nuuhun nenan genn wàllak loolu moo di li wér Shuaybu dundoon na ci at ñetti junni yi mat Nuuhun nenañ genn wàllak loolu moo di li wér kon nu in génn na àddina bàyyi doom ji tudd Saam bàyyi doom ji tudd Haam bàyyi doom ji tudd Yaafus ba mu leen woowee di leen dénk te xam ne dee munte ñàkk da leen a woo ñu ñëw mu ne kaa leen déglu sama dénkaane bi dénkaaneem boobu nag yonent Yàlla Ibrahima yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay jaare ba ñu xam ko Abdullah ibnu Amrin nee na
danoo mës a toog fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am góor gu ñëw goo xam ne ca kaw ga la bàyyeekoo ma nga sol jubbab sayhaan ràbb ga dañ caa jaxase ay peri diibaaj ba mu ñëwee mu daal di taxaw ne saaba yi waaw yéen seen waa ji daal yëkkati na daaneel na bépp gawar boo xam ne doomi gawar la woon ba noppi bëgg a yëkkati sàmmkat bu doonoon doomi sàmmkat maanaam mooy dafa yëkkati borom daraja yi gëmut yàlla daaneel fekk ñu lompañ ñu suufe ñi gëmoon yàlla yëkkati loolu la jublu ci seen waa ji yëkkati ne bépp jàggi ne bépp mbër mu daan ruur ba noppi yëkkati ñe daan daanu ñi daanaate yeneen bi jàpp ci ñaari la fi mbubbam ne ko yow mii daal xam naa ne li ma gis mooy solo yére yi borom xel daal dina nag inna nabiyallahi nuuhan alayhi salaam lama hadarat ulwafaat qaala li ibni inni qaasin alayka alwasiyata yeneen bi nag continué di nettali ne noo inde ba ko dee dikkalee dafa woo doomam ya taaj saam may mag ak Haam ak Yaafus ne ko saam mu ne ko maa ngi lay dénk ab dénkaane na nga ko téye maa ngi lay digal ñaar di la tere ñaar mu ne ko bàyyi ñaar yi nga may digal yi mu doon mu ne ko saam maa ngi lay digal ci baatub laa ilaha illallah ndax asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar ak la ca biir buñ leen boole woon teg leen ci benn balaas yëkkati laa ilaha illallah teg ca beneen wet ga laa ilaha illallah dana wat lépp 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 la ci geneen wet ga saam mu ne ko juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yépp bu fekkoon te ni dafa nekkoon benn kuréel laa ilaaha illallaah muhammadu rasuulullaah dana leen not mook subhaanallaahi wa bihamdihi saam mu ne ko laa ilaaha illallaah ak subhaanallaahi wa bihamdihi moo di ñaan ak lépp lu mu doon saam mu ne ko laa ilaaha illallaah ak subhaanallaahi wa bihamdihi moom la ñuy wër sëgale mépp mbindéef xam nga lu ma lay tereem mu ne waaw lan la mu ne ko bokkaale yàlla ak rëy kon nañuy saxoo wéetal yàlla moytu bokkaale yàlla ak rëy nañuy saxoo wéetal yàlla bokkaal ba noppi nag walbatiku daa di moytu bokkaale yàlla ak rëy saaba yi na ko waaw shirku moom xam nañ ko kibru lañ xamul lan la ndax jëndi dàll defar ko ba muy melax nga sol ko ci kibru la bokk mu ne déedéet mu ne ko ndax xëtti sa yére daakaane ko paase ko ba mu ne jàdd nga sol ci kibru la bokk yéen te ne déedéet mu ne ko waaw am say xarit ngeen bokk toog solu ba jekk di tàngal ataay di waxtaan sol seen i ner ci seen kër gu sedd ndax ci kibru la bokk yéen te ne déedéet ñu ne ko waaw kon luy rëy mu ne leen weddi dëgg ak xeeb sa moroom mu jullit loolu moo di rëy waaye ñun liñ ci génne ci addis bi rek mooy noo in mi dundoon junni at ak juróomi téeméer anamu dee jël na ko yóbbu dundam gi li muy yàgg-yàgg ak expérience bu mag bi mu am yépp ak lu ko yàlla yónni lépp noo in ñaari baat la digal ay doomam benn bi daf leen wax ne na ngeen saxoo laa ilaha illallah ak subhaanallah bi hamdihi mooy baat bu njëkk bi
benn bi dalee nen ngeen mooy tandiku bokkaale yàlla ak rëy loolu moom la yonent yàlla noo in dégg ay bokkam ay doomam yaquba jaar na fi malakal mawti yóbbu na ko Muusa ibn Imraan nag moo ci gën a kiimaane moo tax moom lay tëjee Muusa ibn Imraan jaa yonent bi mooy nettali ci làmmiñu Abi Hurayra nag lañ ko jëlee mu ne jaa malakul mawti ila Muusa alayhi salaam fa qaala lahu ajib rabbak qaala fa latama Muusa alayhi salaam ayna malakal mawti fa faqa'aha qaala fa raja'a malakul mawti ila llahi ta'ala fa qaala innaka arsaltani ila abdin laka la yuridu al-mawt faqad faqa'a ayni qaala faradallahu aynahu wa qaala irja' ila abdi faqul al-hayatu turidu fa in kunta turidu al-hayata fada' yadaka ala matni sawrin fama tawarat yadaka min sha'ratin fa innaka ta'ishu biha sanatan waaye nag summa tamut léegi Muusa ibn Imraan yàlla dafa yebaloon malakul mawti foofu nag dinaa fi yee ñi wax ne malaaka duutul wàcc gannaaw yenent bi malaaka ba tey ci suba sax wàcc na te balaa bala noo añ dana wàcc te am na muy yéeg eggagul te am na muy romb di dem da ngay wax gisuloo ko waaye malaaka mosu fee jóg ña ko yàlla may bëtam gis ko ñu ngi koy gis li tax ma wax ko mooy Jibril ba muy feeñ yonent bi ca xuntima nit la jëmmu nit la indi Jibril ba muy feeñ yonent bi toog ci bank diggante asamaan ak suuf dafa nekk góor gu amam sikkim bu wax tàll waaye jëmmu nit la indi dem na bay indi jëmmu di yetul kalbi dugg ci biir saaba yi toog ak ñoom yonent bi di ko gis te xam ne Jibril la benn yoon la Jibril ma sa taxaw woon boppam genn wàll mu mën ko yonent bi mooy bis ba muy def Isra wal Mi'raj bañ demee ba sidratul muntaha aarifina billahi dellu na seen mu meloon Jibril ak li mu fi ñëw ni mu baree lépp bu fi ñëwaan jëmmi nit la fi indi waaye daawul ñëw doo ci rip doon malaaka mu ak sax ay laafam waaw kon loolu la ci wóor man ngaa dugg saxaar den rek nit nekke malaaka mu fa toog doo ko xam la di ndax bu yoree jëmm nit mënoo ci dara loo ci xam su wàccee dem yoonam fa muy dem da nga koo xam malaaka day dikk yoree jëmmu nit waaye malaaka du dikk yoree jëmmi malaaka yonent Yàlla Musaa nag loolu moo ko nax te it nag jikkoy dóor la yore waaw gendarmerie moom du bàyyi dóor xam nga ba mu fekkee waaje mun naa ko dimbale ma bokk kaso o Musaa fa qadaa alayhi te saase ak saase moom kurfañam boobu du ko bàyyi ko jegeñ rek mu di tax la ko waaw malakal mawti nag dafa ñëw yor jëmmi nit te Muusa yàlla dafa digg woon ak moom ne ko bala ma la fee jële wax la ko malakal mawti dikk yor jëmmi nit te yàlla waxagul Muusa ne ko di nga fi jóg jot na waaye ñëw ne ko kaw yi sa borom tey dama lay yóbbu mu ne xam naa kii ab bandi la kon bu ma bëgg a coup d'état wala bu ma bëgg maa rey rek mu tëgg ko kurfañ bët ba bënn ci misaal ne malaaka amul bët waaye moo koy di jëmmu nit malaaka ma dellu ci yàlla ne ko man de sawaa ci def maa mbéj ba man ma gis nga ma nii yàlla ne ko delluwaatal soo demee nga ne ko sa borom nee na ndax dangaa bëgg dund gu bari su fekkente ni dund gu bari nga bëgg da ngay jël aw yëkk tàllal sa loxo ba mu ne ñareet nga takk ko nga dëpp ko ci yëkk wi la mu muur moom yëkk wa la mu muur ca derab yëkk wa nga wàññi karaw ya na mu tollu karaw yooya karaw bu ci nekk nga dund ko mu dim at ya Muusa ne waaw su ma ko dundee ba mu jeex nag yàlla ne ko nga dee mu ne kon kay nay léegi naa dee léegi kon kay naa dee léegi loolu nga dégg ci ne bu àpp jotee bakkan mënta continuer dund bu àpp jotee bakkan dafi jóge nga dégg ci ne Shuaybu ak Nuux ñi si sunu fan ci àddina dañoo dee
nga dégg ci ne yonent yàlla Adama ma yàlla bindoon sol ci ru am nga xam ne yeyoo woon naa dund ba faaw dafa dee. yaa ngi dégg yonent yàlla Muhammad anamu fekki ne leen mboolem gaa yi baax yi fi nekkoon yàlla daf leen a jël yóbbu leen. yonent yàlla Moussa da nga ci xame ne malaaka day wàcc yor jëmmi nit di wax ak nit. ci loolu nag am na yeneen dalil yu ma leen mën a jox. yonent yàlla Ibrahima ba ko ñaari malaaka yi dikkalee bu xamoon ne ñi ay malaaka lañu dana rendi aw yak wu ndaw afra ko indil leen. bañ demee ba gis ne lekkuñu mu yaakaar ne ñi nit ay lañu degaa leen indi ba ñu leeral ko ne jarul ngay tiit ñun duñu ay bandi duñu ay addu kalfe duñu say noon ay malaaka lañu yàlla ak ñu yónni ci Lóot. waaw ndegam Ibrahima mi yàlla yónni moom la malaaka di yor jëmmu nit ñëw toog ak moom xamu ko yow ngay sempal nit kese di wax ne malaaka dootul wàcc boo dajoo nag malaaka ci mbedd bi mu ne salaamaaleykum nguur na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm yore jikko melaw nit koo xam loo ci xam. ndegam yonent yi la malaaka yi doon wàcc ci ñoom yor ay jëmmi nit ñu di leen réere ba malaaka yi di leen feeñu waaye sëñ bi soo jegoon fii di dem wàcc sa place di ñibbi sa kër daje ko malaaka mu solu jekk rafet lool ne la salaamaaleykum sëñ bi na nga dem mbaa yaa ngi ci jàmm dem loo ci xam da nga ci xam dara. yonent yàlla Ibrahima malaaka yi ñëw ne ci moom xamu leen yow nga am xam-xam ak ne malaaka dootul wàcc te yonent toog malaaka toog yonent xamul ne kii malaaka la. yow ngay sempal nit moo xam ab sëriñ moo xam loo mën a doon waaye ngay sempal nit koo xam ne doomu yonent yàlla sonowula nga taxaw dëjërle ne malaaka dootul wàcc te malaaka daan wàcc ci ay yonent di wax ak yonent yi te yonent yi diñ xam ne ñi ay malaaka lañu. benn ko ci bàyyi ma léegi nag ñu ne ko bul ragal danañ la may doom waaye nag dañuy dem ca Lóot askanu Lóot moom lañ bëgg a alak. Ibrahima tàmbalee défendre Lóot nga fa ak jabaram ak doomam kat te bu ngeen alakee waa dëkk ba alakaale leen danañ ko musal mook doom ya waaye jabar ja ca ñi alak lay bokk ndax dafa weddi yàlla di jàppale yëfër ya te ñoo daan def góor jigéen. yonent yàlla Lóot bi ko malaaka yi dikkalee mu dalal leen ñu doon ay waxambaane moom li mu njëkk a xëntewoo talul sax jox leen lekk. li mu njëkk a xante woo man de tey sama gàcceeg tey nga xamu fu ma koy jëlee ji gone yu góor yi rafete nii te dëkk bi yëpp di ay góor jigéen bàyyi fi jigéen ñi ànd ci seen bopp bu nu yégee ne am naa gan yu rafete nii danañ ma toroxal. jabar ja daal di koy fen dëkk ba màbbu ñëw Lóotan ca buntu kër néeg ba taxaw ca buntu kër ba taxaw waxambaane yaa nga ca néegam mu ne leen sama doom yaa ngi nii ñoo gën a sell ku ci bëgg ma may la ci doom nga yóbbu sa kër mu def sa jabar te bu leen ma toroxal ci sama gan yi. ñu ne ko waaye Lóot yaa ko tey xam nga ñu ne xam nga ne ñun soxlawuñu sa doom yi jigéen yi yaa gën a xam li ñu bëgg yaa ko gën a xam. Lóot ne waay ak a neexoon tey ma am njaboot gu góor gu am doole mën a xeex ba tey ma gembu xeex ak yéen loolu lépp xam nga ne boo xamoon ne ay malaaka lañ di ko ci fekk waaw ak a neexoon ma xeex ak yéen ma am doole ànd ak doom yu bari reyante ak yéen ba du ngeen ma rusloo tey ci sama gan ñi moo yéen xanaa dëkk bi nit ku baax koy digle mbaax nekku fi alaysa fiikum rajulun rashid. booba Lóot xamut ne ñi ay malaaka lañ bu xamoon ne ñi ay malaaka lañ kon loolu du ko ci fekk yonent yàlla Lóot yàlla yónni ko ay malaaka dikkal ko xamuleen nga ne daj ji ne malaaka dootu wàcc loo ci xam malaaka mën naa yendu seen kër boo ko ne kaay añ mu ne suut naa mbaa mu ne damaa woor boobu boo jóg ne la sëñ bi maa ngi ñibbi lu la ciy wóor xamoo ci dara. malaaka du wàccati ku xamul yàlla moo koy wax ñu wéy ba lu defee noonu nag daw dugg ci néeg bi fekk gan ñi toog jabar ji tuñal ak moom génn ne day tappale
jam gone yu góor yu rafete nekk ci biir néeg bi ñii kay moom bu ngeen leen amee tey da ngeen di noos mu dugg ci biir néeg bi Jibril na ko Luut ñun ay malaaka lañu duñu ay nit yàlla daf ñoo yónni ngir ñu alag waa dëkk bi na nga génn ci guddi jiital sa mbooloo muy say doom te bu ci kenn geesu sa jabar ji nag ci ñii la bokk dañ koy alag baleen ñu dugg ci mu ne bu ñu dugg ci ay am di mu ne nee leen kaay leen bismillaay gan ñaa ngoogu ci biir néeg bi bul wax lu dul dëgg Luut génn ne waaw yéen a ngoogu gaa ñaa ngoogu gan ñaa ngi noonu ci biir néeg bi ñu dugg gis ñu dara ñu génn ne moom fii dara dafay ne mu ne moom xanaa dégg na dof gan ñaa ngi noonu ci biir néeg bi dem leen fekk leen ci biir ñi ngoogu toog ñu dugg xool génn gis ñu dara ñu ne xam nga lu xew gis nga Luut mii ak jabaram ji sunu yàlla yi dañ leen a alak ay dof la ñu jaratuñu waxal daal di ñibbi seen i kër daal di classé waa kër Luut ay dof te boobu malaaka yaa ngi fi toog ndaw sax nga leen di gis doomi Luut yaa ngi leen di gis Luut ngi leen di gis te biñ leen gisee ñu toog ay nit lañ leen tegoon ñoom ñoo ne ay malaaka lañu Luut rek gëmoon na ñi ay malaaka lañu buñ ci duggee ci biir xool leen gis ñu leen sax lay doomi Luut yi door a gëm ne ñi ay malaaka lañu ndax buñ nekk loon ni malaaka ñu leen di gis ñun kon nit ñi dañ leen gis kon bu kenn wax ne malaaka wàccetul da ngay wax ne gisuma ko mbaa gis nga ko te foogooy ko loolu lañ nangu yan yàlla tënd ci tënd sellal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon li ñuy tëje rek mooy fu ngeen toll di leen fàttaliku dee yenent bi nee na fu ngeen toll rek dee leen fàttaliku dee ndax dee moo di màbbaa ko na bànneex yi dee bu la fekkee ci ab nattu soo ko fàttalikoo fàtte ko dee bu la fekkee ci ak mbewte boo ko fàttalikoo génn ca dee bu la fekkee ci alal ji dul jeex soo ko fàttalikoo fàtte ko dee leen fàttaliku dee mooy noppal ak ruu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu